mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi ci MSTK TV ñu leen di indil waxtaan yu am solo macha allah tey nag ñu dalal Dame Mbodj nag ñëpp xam nañ ko muy syndicaliste jàngalekat macha allah ba noppi boole ci tamit di candidat ci élection présidentielle yi ñuy jëm si. Dame Mbodj tey nag ñu waxtaan ak moom ci coow lu bëri li nga xam ne si moo am ci mbiri Ousmane Sonko mu jëm ci financement yi ñu wax ne financement yu jóge bitim réew la jóge Qatar. waaye nag mu laal li ñu wax ne ci murid yi la jaar dañoo corrompre murid yi ñu mën a jàppale Ousmane Sonko loolu nag nekk ay kàddu yu ñaaw Dame Mbodj nag daa ci indi leeral yu am solo ñaari journaliste yi wala ñu bokk ñi wooye seen bopp journaliste muy Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne ñi ñu songee mbir mi lool mu ñor leen ku mel ne Cheikh Yérim Seck dem di wër plateau yi fu nekk mu dem fa toog fa di wax naan dafa war a leer te suñ 1000 milliards yi nga xam ne si mi ngi jóge woon ci Covid 19 bi moom réclamé wul ne dañ ko war a leeral mais ay milliards xaalis bi ñu wax ne dañ ko financé Ousmane Sonko te ñu bëree bëri nee nañ nekk lu wér ñoom dañ cee sonn lool naan dafa war a leer ku mel ne Madiambal Diagne dem titre ko ci journalam ñu sonn ci lool coow lu bëri lool nag taxoon ñu ne nañ ci waxtaan ak Dame Mbodj mu fas yéene cee indi ay leeral ay forces occultes ak lu mel ne financement terroriste ak yooyu yëpp daal moom daal kiimaan la kon nag Dame bu ñu bàyyi la nga leeral ji bu baax a baax. yooyu yëpp jiñ na ko fi kenn ku dul Ousmane Sonko kese amul kenn ku ko fi jiñ maanaam boo déggee accusation yëpp yéen fi wax lu jëm ci occulte force occulte parce que même ñun jàpp ci kaso bi leen tuddee ay force spéciale ay force occulte nga xam ne même ñu yore suñu kaaraange réew ñoom seen bopp def nañ fiy communiquer ni ay force occulte ñëwuñ fi parce que ñoom dañuy seetal seen bopp parce que mënuñu leen di fay suñuy milliards di leen nattal budget bu 10 ñu am ay troupes installé wu ci suñuy frontières bien organisé ba noppi bu bëgg leen a gëm loolu moom da ngeen a nekk ci frontières yi di nelaw ba gars yi dugg nañ ci dëkk moo tax ñoom seen bopp sax ils sont gênés moo tax parfois da ngay def communiqué bu ñu ëppale ni force occulte amul Sénégal fii force occulte amul fi xam nga lu fi am ab force bu fi ne sénégalais yi may ko force bi muy tudd Ousmane Sonko sénégalais yi gis ni projet bi mu leen jaay moom lañ bëgg a jël teg ko mu jiite réew ñi fi nekk ab système bu fi nekkal fi seen bopp nekkal fi France ak ay alliés ni projet boobu du fi jiite parce que bu fi jiitee li mu luubal ci alalu askan wi ak li mu yàqte ci alalu askan wi ak contrat tappale yi mu signé France ak ñi ànd ak France kooku bu ñëwee jiite da koy teg ci table ji sénégalais yi xam luubal ñu fi dugg ñu ne kon kooku il faut ñu diaboliser ko jiñ ko mu rebelle nga ndax Casamance nga dëkk di stigmatiser la Casamance jiñ ko ne ko ab violeur nga ba mu wax ne bu doon violé dana violé keneen ku dul gay nu mu ko tuddee ci woon sax golo bu dangeen bu AVC il a raison ban violé mais waru woon wax loolu mais pourquoi du ko wax mais ban intérêt la am ci di dem di violé jigéen xale bu jigéen du ko accusé te moom dem ko ci biir ni man di lu ma def loola kooku luñ dañu waxay wax moo ko waxal moom ci ay audio ni man dañ ma koo def loo Mamadou Diallo mu ko def loolu ñu mu àndal mu leer nañ ci audio sénégalais yi tege ko ne surtout la presse du système waaw léegi kon kooku Moustapha man damay comprendre ñoom seen problème mooy ni ñuy def ba tàqali koog moom te gis nga depuis ñu commencé ni ñuy def ba tàqali koog Ousmane Sonko ci loolu lañ ne depuis élection 2019 ñu gis ne Ousmane Sonko était une force montante seen benn tàqalekat bii tudd Madiambal Diagne nga xam moom lañ boole ci journaliste mercenaires yi nga xam si ñoom ñoo war a diaboliser Sonko mais ñoom il faut un mauvais casting parce que dama jàpp ni dañ commencé ba léegi même personne yi lañ jël ñuy diaboliser Ousmane Sonko te amuñu résultat depuis 2019 c'est les mêmes personnes qu'ils utilisent Madiambal Diagne Cheikh Yérim Seck journal L'Observateur en 2019 moo fi taxaw ñu jëm élection journal L'Observateur dem génn ni Tullow Oil dafa financé Ousmane Sonko am ci benn preuve bu mu teg ci loxo Sénégalais yi boobaa ak léegi état Sénégal mi nga xam ne ñoom ñoo nekk. à l'époque daa on avait fini par dire que benn journal site ghanéen moo ko bind et que c'était même une contribution. waaw un peu comme li mais dama la expliquer rek booba système bi ñu leen jógee waxtaan élection yi jub si ñu Ousmane Sonko Tullow Oil da koo financé ci tappale parce que xamoon nañ nga wax benn ci dëgg même système bi lañ jëlaat même procédé bi c'est-à-dire ñoom li ñuy def depuis 2019 ba léegi contre Ousmane Sonko amul résultat mais la même chose dañ ko ne di def moo lay wane ne dañoo jaaxle xam nga ñoom. dañ fee song ay leader Moustapha pour ñu ñi comprendre lu tax Ousmane Sonko jaaxal leen ba ñuy def li Ousmane Sonko dañ fee song ay leader depuis ñu jël pouvoir bi di wutiwaat deuxième mandat Macky Sall 2012 bi mu gagné ba pare di xool leader bu mu yaakaar ne mën na ko fay jëlee ak bëgg nguuram ak
bëgg a accroché wu ci pouvoir tax muy faagaagal ay leader ku ci mel ne Khalifa Sall jaar ne ñoo ma def loon dara mais nañ ko jàpp xam nañ ne avec renversement charge de la preuve bi ñu jaaroon tappale cré yi dara jaar ci yoon Karim Wade bu demee donc jaay ko doole jaar ci Karim Wade def ko noonu léegi nag ñu gis ne réussir nañ ko man ne moon à l'époque attention Ousmane Sonko ne nii Karim Wade nii Khalifa Sall c'est pas la même chose parce que ni peuple bi boote Ousmane Sonko bootewuñ ko woon Khalifa Sall bootewuñ ko woon Karim Wade bu ngeen songee noonu Ousmane Sonko du ngeen ko réussir parce que Ousmane Sonko dafa jaayanteeg Sénégalais yi ñu leen man du ma sàcc du ma wurut du ma corrompu lépp loo xam ne alalu askan la bis bu ma jëlee réew mi dama koy tegaat ci yoon lépp loo xam ne suñu fer la suñu gaz suñu zircon ak lépp loo xam ay contrat la yu jaarul yoon daañu ko tegaat ci table ñu waxtaane waat ko bu ko defee nag Sénégalais yi gis ni kii kët bu ñu ko joxee suñu réew mbir bu métti yi ñu nekk ak suñu xale yi jógee ci géej gi ak suñu jafe-jafe yi ñu nekk dinañ ci génn looloo tax Sénégalais yi ñoom ñoo bokk Ousmane Sonko depuis 2019 lépp lu ñu jéem ci moom ñu échoué léegi nag moo tax ñu ngi ci cëppaandaw bi fi mu toll nii dañoo nekk ci xeex cooki fin bi. dernière marche maanaam dernière marche boobu nekk moo tax ñuy defati man dama defoon dañuy wuti yeneen pexe parce que buñ demee ba xam ne ñoom ñi leen di waxal ci télé yeeg rajo yi ak système bi nga xam si moom lañ teg contre Ousmane Sonko di ko diaboliser amuñu crédibilité aux yeux des Sénégalais maanaam Sénégalais yi weguñu leen Sénégalais yi tëruñu leen fenn parce que ñaar ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës nga xam ne fan yi ñoo wër ci télévision yi et ils vont dans les mêmes médias dem taxaw fa di diaboliser Ousmane Sonko Sénégalais yi dégluwuñu leen parce que Sénégalais yi nawloowuñu leen parce que am na ci kenn ñoom bu ñu waxee c'est très suivi non très suivi ak nawloolu bokkul xam nga Sénégalais dañuy xam nga sa ëllëg bi da ngay xool fan la jëm maanaam dañuy dem ñu déglu leen xool fan lañ jëm mais ça ne veut pas dire que dañ leen a nawloo Sénégalais yi boo xoolee bi ñu paree réaction bi ñuy am même bu leen suivre réaction bi ñuy am ci ngay xam ne Sénégalais yi nawloo luñ jëm kon nag li nga ciy jàngate Moustapha mooy li tax mu àgg foofu mooy pour la première fois ki nga xam ne ñëpp xam nañ ne bu élection yi jaaree yoon mooy gagné parce que loolu mooy dëgg xam nga man du mu wundeeloo ko wër candidat yi bari nañ doon mais bu élection yi jaaree yoon Ousmane Sonko mooy gagné loolu. kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo kàddu yu am solo yooyu Dame Mbodj indi ko leeral ko wax ne Ousmane Sonko jafe-jafe yu am ak état du Sénégal te leneen li ko gën a yéem nee na mooy lan moo tax état bi du jiima sensé stratégie beneen xool ñeneen ñu koy mën a waxal parce que nee na boo déggee waxam dana wax ne ñaar ñi nga xam ñoom la samp ngir ñi di ko kaasal ci mbiru Ousmane Sonko ngir jàppale ko ci campagne diabolisation bi nga xam ne si moom lañ nekk depuis 2019 wala avant 2019 sax muy Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne ñoom ñaar daal boo bàyyee xel day mel ne ñoom la état bi teg ngir ñuy attaqué Ousmane Sonko mais ni mu ko waxee day mel ne Sénégal yi dañ leen a nawloo wut wala dañ leen a wégut parce que kenn ku ci nekk da ngaa bay jaar-jaar yoo xam jaar-jaar yu lëndëm lañ yoo xam ne si yàggut ñëpp mën nañ cee teg seen bët kenn ku ci nekk am nga ay dossier ak justice ku mel ne Madiambal Diagne am na diffamation procès diffamation bi amoon digganteem ak juge Souleymane Teliko ba mi ngi ci appel te loolu sax jaaxal na Sénégal yëpp parce que condamnation ferme la am te mi ngi dox ay soxlaam ci mbedd mi def appel dong la def ñu bàyyi ko mu libre lan moo ko may loolu jege gi mu jege nguur gi bu dee ku mel ne Cheikh Yérim Seck niñ ko waxee ay accusation yu garaaw am na ci digganteem ak benn xale bu jigéen boo xamante ni si duñ ci jaaraat ay condamnation dal na ci kawam Dame Mbodj daal leeral na ñooñu nag mënuñoo nekk ñoom ñooy mën a taxaw nag di yàq dellu Ousmane Sonko ci koo xamante ni si dafa wax ne dafa liggéey fukki at ak juróom impôt domaine ku nekk xam na foofu liggéey na fa fukki at ak juróom ne musuma lekk xaalis bu ma moomut kenn musuma ger loolu nag nekk kàddu yu am solo macha allah kon nag Dame Mbodj ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan yu am solo yooyu xam naa di lañ jox dig dajo beneen yoon rek di wax ne bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi ñu ngi leen ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi bu baax a baax tey commentaire lépp la nga xam gis ngeen ne war nañ ko cee def wala war nañ ko cee jubbanti kon nag ñu ngi jox dig dajo beneen yoon jaa ngeen jëf